yow mi yor sa sànce bëgg a karole sa kër ba muy nes na si gaawal gaaw seet si waa Taïf Karo ñi ngi fii jàkkaarloog hôpital CTO nee naa la ay karo ya nga xamante ne bii du os du furi da ngay fomp muy gën a rafet fii dong la ci Taïf Karo Jibi Bamba mooy gérant bi karo yu baax yépp fii la ñu joxante rendez-vous ci suñu biir place bi nga mën fi fekk karo italien espagnol wala indien yu ci mel ni ay grès poli 60-60 wala poli 1m20 yii nga xamante ne bii pour salon la salle de conférence wala couloir ay carreau décoration pâte de verre yu amul fenn ay carreau faïence pour cuisine wala toilette lépp loo soxla ci wàllu baguette am na fii yow mi soxla ay carreau parquet gaawal gaaw ñëw fii ci Taïf Karo andil leen ay sièges anglaises yu bees tax ya nga xamante ne bii ay nouveau modèle la wax naa la lépp lu jëm ci wàllu sanitaire Taïf Karo moo ci mën ay carreau grès salam grès émail wala grès poli 60-60 ay pâte de verre ba ci ay plinthe ay marche escalier wala contre marche ay carreau espagnol 60-60 40-40 wala 50-50 nga mën fi fekk Jibi Bamba mii nga xamante ne bii spécialiste la ci wàllu jaay karo mbokk yi nee naa la roy du nuroog pire te ki mën ak kiy jéem bokkul jëlal suñu numéro téléphone jokkool ak Jibi Bamba ci 77 745 76 88 ak Taïf Karo seen jafe-jafe ci wàllu karo jeex na tàkk. ayca mbokk yi xarit yi ñu ngi amoon mbégte ak contentement bu baax a baax jàkkaarloo ngeen ci site bu mag bi di Lutte Motivation di leen jaajëfal tamit di leen kontaane waaye du nuyu ñi nga xamante ni ñoo tëdd ca loolu hôpital yi di leen ñaanal li nga xamante ne mooy gudd fan ak wér la di ñaanal réew mi jàmm tey nag maa ngi fi nga xamante ne mooy Parcelles seet si un très grand champion seet si ndaanaan seet si kenn koo xamante ne à chaque fois bu ñëwee ci làmb day wane boppam muy Mbacké Faye mu am combat bu spécial si digganteem ak ki nga xamante ne mooy Reum le 17 février Ousseynou Laye production nag moo fa jaar ñoo ngi koy nuyoo passage moom dama koy jox mu nuyoo bu ko defee ñu woowee li nga xamante ne mooy waxtaan bi maa lay ziar. maa lay ziar Khalil di sant di nuyu Cheikh di nuyu di wax onze billah bismillah yi na wane jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul ba ma sant yàlla julli si yonent bi sant suma ñaari waajur di sant fi ma fekk mooy Parcelles 1 ba 26 maa ngi leen di nuyu bu baax di sant suma waa koñ waa Inte 12 maa ngi leen di sant di sant suma waa dëkk waa ceeb maa ngi leen di sant bu baax tund Bawol bi yëpp maa ngi leen di sant di leen gërëm waaw di nuyu képp koo xam ne soppee Mbacké nga rek xam nga di nuyu sa caméraman Cheikh ak ñëpp daal li mu fekk sama gars yi ñëpp bu ma limee rek juum xam nga ak fi ma fekk nii place Fallou Wade ñii sama xarit sama booy xam nga maa ngi leen di nuyu ñoom ñëpp daal booy yëpp daal maa ngi leen di nuyu ñoom ñëpp ku lim juum ñoom sama ami d'enfance yi Pape Ndiago Bokar Dëkk Pa Moussa Gueye suma booy ñoom Laurent Jean xam nga Jibi Guèye suma xarit booy daal bàyyiwuma kenn waa atelier bi ñëpp daal maa ngi leen di nuyu waaw. naka samedi bi tey. waaw samedi bi waaw maa ngi relaxant samedi moom mooy loolu samedi moom yaakaar naa amul entraînement da ngay tër lekk bu suur rek te di nelaw dallu quoi. waaw samedi moom dañ koy ak dimanche bi yëpp dañ koy récupérer incha allah. am na solo mais nan ngay waajalee li nga xamante ne mooy le 17 février ñu gis Ousseynou Laye production moo woote ci arène nationale le 17 nan ngay waajalee ak sa adversaire ki nga xamante ne mooy Reum. waaw comme ni ñu doon waajalee yeneen combat yi rek man moom bis mënatuma jaaxal quoi ndax bis bu nekk bëri naaw te boo xoolee sama combat bis yu mag laa bëri quoi. waaw man mënatuma bis mënuma dépassé mënuma yóbbu foo xam ne yow man nekkuma fa li ma koy waajal rek mooy entraînement li ma war a nekk ma ne ci ànd ak samay mbokk ànd ak sumay xarit ak samay am di jàmm le 17 incha allah ñu dem yàlla may ñu dem. combat bi ñaata séance ngay def. combat bi bu mu commencé ba léegi 2 séances laay def nag. waaw mu xëyee damay musculation. ngoon gi ma dem des fois ma dem dune des fois ma dem contact mais ba mu commencé 3 mois yëpp dama ko contact moom waaw. yan jafe-jafe nga rencontré ci biir entraînement. ci entraînement yi non entraînement yi mun naa ne aw ma ci jafe-jafe parce que entraînement yi xam nga dafa tombé mu doon préparé Ama jógee fa préparé ak Balla Gaye di ko nuyoo passage Modou Lo suma frère suma xarit suma papa suma lépp ma nekk këram 3 mois ñi entraîné ñi ànd di entraîné may préparé waaw kon bu ma parewul boobu léegi moom dootuma pareeti quoi man combat bi pare naa bu yàgg wallahi dama pare bu yàgg. kon entraînement yi satisfaction rek nga ci am. waaw lu baax rek nga ci am parce que boo ci amul satisfaction loo ci am parce que loo xam ne 3 mois ngay toog di entraîné munoo ba combat bi des ay 17 jours loo ci amuloon boo léegi mënatoo koo ci am. am na solo mais adversaire bi xam nga ko. waaw xam naa ko xamul làmb nii rek. waaw xamul làmb nii rek laa ko xamaa waaw. soit mooy non du soit sax sama yoon la dafa bokk sama yoon rek ñu war a jëflante ma ak moom après le 17 février bu ñu jëflante ku ne dema mu xool leneen suñu bor di ñaan yàlla suñu borom may ma ndab ci kawam incha allah bëre du ma ko daan ko incha allah. Reum daan ko. loolu dina yomb. incha allah bu neexee yàlla.
le 17 incha allahu rabi. gars yi dinañ ma tam dëmm bu neexee yàlla. le 17. le 17 incha allah dinañ la tam dëmm waaw incha allah bu neexee yàlla. mais Géant bu toll ni rëbb. man xooluma ni mu toll man lijjantiwuma lool man yooyu anyway amul aw ma jot ay dina fi di ko bàyyi xel sax ay ni mu toll ak li mu toll lijjantiwuma ko na toll ni immeuble lijjantiwuma lool man suma bopp laa gëm. ay qualité am xam nga ko. soxlawu ma koy xam sax samay qualité rek moo ma doy. soxlawoo xam qualité rëbb. soxlawu ma ci moom dara. loolu maa du la def quoi. non mënul def cas parce que man espace contact yi may am rek ñi may contactal rek xam nga ku ci nekk ak sa kele bopp. te ku ci nekk ak ni may bëreeg yow kon man soxlawu ma loolu. kon da nga jàpp ni ñi ngay contactal. ak ñi nga am sa écrit. ñoo am benn dayoo ba tax na yow sa adversaire doo ko sóoraale ci. waaw tey xam nga ñun mbëru Parcelles yi mënoo xam kii ci écrit bii la nekk kee ci écrit bi la nekk. man Rock Énergie laa nekk maa ngi nuyu suñu coach suñu papa Pambay ak coach suñu laat ñoom Thionke Sil gars maa ngi leen nuyu. tey man bu may contacté Jegaan suma papa suma xarit di contacté ak Lamine Sène Vieux Top Pape Socé yaa ngi dégg ak yeneen gars yi nekk ci écrit bi mooy contacté ma ñëw fi am fa Talfa Ada Boy Bawol Goro Sok Franc Modlo kon man lan laay doyee keneen Dame Sène lan laay doyee keneen rëm man mënu ma jaaxal ci bëre kuy contacté ñooñu ay petit lot rëm daf ma mën a jaaxal ñi ma la limal ñi yëpp ñoo dàq bëre rëm. kon Mbacké doo toog bay xalaat rëm. wallaahi azim du ma toog sax bay xalaat combat wallaahi azim billaahi damay tëdd heure di yeewu heure di lekk heure di nelaw heure. mais préparé ak Modou Lo loolu lan lay def ci yow ak lan la yokk. waaw yokkute nga ciy am rek parce que yokku naa ci lu bari ba ma ñibbisee gars yi xam nañ ni kii liggéey na fi mu nekkoon nekku fa woon di nelaw ba ma ñibbisee ñoom xam nañ ne man liggéey naa te ñi ma nekkaloon tamit xam nañ ne booy bi jàmbaar la parce que bëgg na li ma xam nga sport moo doon loo xam ne d'abord boo koy def da nga koy bëgg ba pare man li ma nekk dama ko bëgg man làmb dama bëgg entraînement tamit te man entraînement laa jiital ci lépp mbër moom musculation dinio lépp mbër contact la te man damaa bëgg contact waaw man chaque jour damay contact man am combat ñàkk combat damay contact. ñu gis Modou Lo muy préparé Ama Baldé yaakaar na yaa ngi fa. waaw ñu koy préparé Boy Niang yaa ngi fa. loolu yëpp boo ko dajalee. fépp ci Gora Sock la commencé Gora Sock Mama Lamine laa commencé di waaj Gora Sock Mama Lamine. mu Gora Sock Mama Lamine jeex Modou Lo Ama ñëw. mu préparé Modou Lo Ama mu jeex Modou Lo Boy Niang ñëw ma préparé Modou Lo Boy Niang ba mu jeex ba tey maa ngi si. teggiwuma sama tànk. waaw confiance mooy am doole rek nekk xale gëm li ma liggéey. wallaahi rëm bu ñu wuree billaahi wallaahi bu ñu wuree maa ngi moom bu ñu wuree ñu bëre am njaay joxal job bi commencé billaahi wallaahi ñu bëri weddi ko. nee bëgg lu yéex de. waaw yow man sama combat boo ko dagalee motul 5 secondes. nee lu yéex ma wax dara. déggoo li ma la sama combat yëpp boo ko dajalee motul 5 secondes man bi may bëre Tidiane Faye sama supporter seraanuñ ko dañoo dugg ni ma ko daane noonu lañ génnaatee. mais dama laa dégg nga ni premier face to face bi nga ne da nga bëgg saxal am njaay joxal job. waaw sans dépense yi moom. sans dépense kan. si rëm. moom bu ñëwee pour ñu xeex. dañuy xeex bu ñëwee pour ñu bëre dañuy bëre sans dépense yi moom rek. mais maa doo ñëw rëm tuuse la. tuuse non yàq sa lamb. non loolu tuuse moom mënu si am man moom saa yi bëre dóor lañ wax. rëm mënu laa dóor. du ma ne mënu ma dóor. parce que lamb ku moom fu ne lay jugee. mais man ragaluma ko ma dóor. man ba ma nekkee xale ba léegi koñ bi booy fi gën a aussi laa bokk sama laaf yëpp dama ko xeex. mais loolu ak lamb waaw benn la ñun dañu daan ruumal ci bâtiment ku mën sa morom yéey ku mën sa morom lekk dafa daan xeex ba mooy loolu man xeex moo tax ñu yóbbu ma daara xeex moo tax ñu yóbbu ma ci lu bari. mais maa doo ngeen ñëw ngeen di calcul combat bi duré ay 5 minutes at bi. non man sama combat duñu calcul man moom du ma calculer man déggoo li ma la Khalil yow xanaa seeraanoo samay combat. man bu arbitre bi sifflé at bi mu wàccee loxo maa ngi sa kaw. kon bu arbitre bi sifflé nga fekk rëm fu mu. damay dox ci kawam man li may wax rek li ma liggéey laa xam li ma entraîné laa xam mais dox ci kawam bi nag dinaa ci dox ak xama xel. mais boo fa demee fekk fa lu wow koŋ. waaye yow man dafa mën a fekk lu wow usine Congo bi ngay waxal nii maa ko gën a dëgër aller retour buñ dalantee mu xam ne lépp dëgg la ma rëm bàyyi moo xel ci dara. instant booy ko topp dañoo bëri de. combat bi heure war ko ci. yow man li ma topp moom topp ko sax. waaw mbëbës. déggoo li ma la man li ma Kër Massar. wallaahi man li ma topp man topp ko sax man sama combat bi waa dëkk kaar la ñuy jël ñëw. waxtuma waa parcelle. sama bopp man booy ndaw yi laay bëreel combat bi de. xale yu ndaw yi wallaahi dañ may góob Mbàkke ñun yow rek la ñuy topp. barke alxuraanu karim sunu kër la ñuy ñëw fees fa dell Mbàkke ñun yow rek la ñuy topp. booyu ndaw yi tout tànk yi kon sawaay yi combat bi sama baxan laaj teg de baxan laa ko teg combat bi sama baxan laaj teg. même bu tegee baxanam moom tamit. waaw loolu moom la inhibe moom la concerné man concerné man li ma am laa moo ma concerné samay arme moo ma concerné même li mu am ak li muy andi loolu concerné ñoruma.
nee na bés bi ngeen jëflante di nga xam góor dëgg nga ko seq. waaw xam naa man du ma góor. man bàjjen laa kon. rëm barke alxuraan bu ñu jëflantee xalil billaay walaay rëm mu xam ne ñi mu doon am ak man bokkuñu de. rëm dafa gagné marché. dafa gagné marché wallaahi. te mu ngi doog am client. mi ngi doog am client. rëm ñu mu doon bëreel ñëpp laa la wax du ñu ay adversaire am mi ngi doog am ay adversaire wallaahi. kan mooy njëkk a dóor. man. kuy jóg a song. man. kuy bëre. man. yaay daan. maay daan. maay xeex maay bëre maay daan maay civilé maay ànd ak samay mbokk maay conva te maay duy esaat ba mu fees incha allah. duy esaat moom waa yëmbale waa benn baraak yi. yow boobu dafay ñëw yàlla baax na yow dama lay invité jour combat nga ñëw sama gàlle. waaw bu ñëwee jël départ bu ñëwee nga xool. après boo jëlee départ ba pare moom boo demee nga xool moom départ am maag moom bokkuñ ci dara man Khalil mun naa ne sama lambu daa xaw a tardé man fi ma nekk nii du si man. fi ma nekk nii xëy na nag amoon naa blessure bu metti mu dina ci man 2 ans ma koy sooxaale di ko bëriwaale sama defet yëpp man Khalil xam nga musuma daanu ay fes laay laal wala 4 appuis sama ñaar defet yëpp loolu la fes 4 appuis booy bëri boîte vocale dama ko yenu ba ci kaw man maa 4 appuis boobu sama genou déboîté wu na man mbër musuma plaqué wala mu jël sama tànk dëj ma wala di déedéet amul sama defet yëpp nag xoolal ay 4 appuis wala man maay ñëw def yëfu xale ba daan mais Mbacke bu jël temps am rek góor mënu ko. ngay communiquer nii dafa mel ni da nga am expérience wala daa am ñoo xamante ne dañuy waxtaan ak yow ci xel mu sell. ba tax na boo amee làmb da nga koy teg ci yoon ak waaw damaa màgg ci lépp nag. màgguma ci ay doole kese ak bëree di damaa màgg ci xel ci lépp. waaw ci xel maanaam dama am ñoo xam dañuy waxtaan ak man naa ma doxel nii waxel nii man dama bokk ci espoir yu parcelles yi. parcelle bu ñuy lim espoir yi man dañ ma ciy boole bu ma dul 1 2 laa. kon man juum waratuma. waaw juum waratuma te yenn yi waratuma moo tax du ma dugg ci lu ñàkk fayda doo ma dégg ci man bu ma entraîné maa ngi sama gars yi toog bu ma ne ko sama gars yi maa ngi sama gaale man du ma dugg ci lu ñàkk fayda doo ma fekk ci lu ñàkk fayda chaque jour nag entraînement mooy sama lépp man maay seul mbër bu ñuy entraîné bañ naan ma wàññil waaw man sax sama combat damay feebar sama combat passe bu may bëreeg maaj ci lalu hôpital laa jógee dem takk ngeem ñu sampal ma ay 3 bitel ma dem takk ngeem gars yi naan dañu ànd man leen kii bu may raam sax maa ko mën man gëm-gëm laay demee gëm-gëm bi ne ci man maay rëm maa ko mën maa pour doole maay duma maay daan. amul leneen toos na. am na solo dañuy woy li nga xamante ne mooy waxtaan ba tey mais gis nañ yaa ngi ànd ak ki nga xamante ne mooy Modou Lo le roi des arènes ñu ngi koy nuyu mais tey jii boo amoon loo jël ci moom loo xamante ne exemple la ak li muy liggéey ak ni muy bëree lan lay doon. waaw Modou lay jël ci moom Modou bëri na Modou boo jëlee ci moom jom ji ak fulla beeg fit bi rek loolu ak doy na rawatina nag nga jël ci moom diine jeeg lépp mu yar la ci diine yar la ci lépp xam ni ngay doxee naan la waxeel nii doxeel nii boo xoolee Modou Lo référence la si lépp ndax moom publicité yi gën a mag si àdduna Modou Lo ko gagné lu ko may loolu daa sàmm image yu ñàkk fay da ngay dugg wala lii mba da ngay sàmm sa image heure wax bu jotee nga génn wax heure liggéey bu jotee nga génn liggéey mais fu ñu tourné joxal ay di waa lamb du loolu lamb comme gars yi ni ñu ko jëlee affaire de mafia ay yoole yooyu du lamb saa ay lamb yaay dugg ci géew bi foofu gars yi duñu fa nekk de kenn du la jàppal tànk li nga liggéey rek moo la fay fekk. Mbacke lan moo la gën a marqué ci moom li ma gën a marqué ci moom mooy. dund ngeen ko ak tamit gis nga ko. waaw mu jëflante ak ay doomu aadama. waaye mooy nitu sutura. bu lay may juróom bëggul nit gis ko. bu lay may fukki dërëm bëggul nit teg ci bët. wallaahi ay nit dañuy ñëw di ko diis ay soxlaam bu nit ñi bëree du la jox wala mu la koy. day bàyyi ba nga génn ci ruux mu day yow jox la ko ci pet kenn du ko xam wallaahi asim nitu sutura la nit ku jullite la nit ku am diine la nit ku bëgg li muy def ku am jom ku am fula ku am fayda ku respecté boppam respecté doomu aadama yi waaw te maanaam Modou li ñu naan nit boo nekkul ak moom mënoo ko xam ñi nekkul ak moom ku nekkul ak moom mënoo ko xam parce que man boo nit bul gisee nit te xamoo ko. mais ñi naan dafa xaw a fermé wu dafa kii affaire waaw fermé wul de maanaam dafa yow Modou 2 victoires yu am nii bu ko beneen mbër amoon foo tourné gis ko. mais maanaam loolu lijjantiwu ko moom mooy nit ku mooy oyof bi rek nit ku oyof la nit ku simple la ku bëgg boppam. loolu waaw parce que nit maanaam sa image da nga koy sàmm gis nga nit ëllëg da ngay am ay jabar yor ay doom ñu naan la sa baay nii la fi nekkee woon loolu dafa mat a bàyyi xel. waaw nekk fii xam nga fu ne nga aw fa fu ne nga def sa ay inconnu yoo xam ne sa waay amul benn sens parce que loolu du làmb loo liggéey rek moo lay fekk ci géew bi mais moom nit ku
maanaam nit ku ba pare nit ku reconnaissant la ku xam ay xaritu démbam la. waaw. waaw nga gisee li nga xamante ne mooy 100% parcelle bi à chaque fois yeneen gox-goxaat yi dañuy génn di àddu naan parcelle lu ñu boolewee parcelle nu ñu respecté Modou Lo yenn mbër yeeg yooyu nan ko gisee. waaw 100% bi mooy ñoom ñoo ko doxal rek ku ci mel ni gu 100% bi ñoom ñoo ko doxal ñun mbëru parcelle yëpp la mais Papa Sow am na ci part de responsabilité Papa Sow li fi am lépp moom la. ñëw Modou Lo ñëw Papa Sow mooy suñu kilifa après Modou Lo ñëw nekk suñu kilifa ñoom ñoo am nañ doxalee Franc ñëw Gora Sock ñëw xam nga yeneen gars yi ñëw 100% bi bu ñëw mag yi bu ñëwoon tey dëngal defee na ne xale yi bu ñëwee noonu la ñuy topp bu ñëwee jàddu koñ xale yi bu ñëwee dañuy jàddu ñoom bu ñëwoon féewaloo di xiiroo ŋaayo ñun bu ñëwee dañuy xiiroo di ŋaayo mais ñun ñëpp benn la muy man Talfa Anaconda Ñang Baalo Petit Lo Tafa Mbër gars yi ñun ñëpp benn lañ ñu nuyu tamit Ñang Baalo suma xarit kooku maa ngi moom ay waay lañ moom sama lépp la Ñang Baalo maa ngi koy ñaanal suñu borom may ko moom mi ngi Maroc di ko wax ñang góorgóorlu rek gën a liggéey xam li la yóbbu yow kooku suma frère la xam nga am masaw tamit Anaconda suma frère di ko masaw li ko dal métti na trop di ko wax gën fi nekk rek gën a liggéey xam nga Anaconda borom baax la parce que nit maanaam ba nga koo xam ngeen jëflante Anaconda nitu kese la di nuyu mafia bi yëpp waa zéro heure Talfa tamit suma frère la am na combat di ko ñaanal suñu borom defal ko ndam Franc tamit noonu Franc maa ngi koy ñaanal Franc chaque jour moo ma yee sa entraînement mbàkk kañ dem wallahi di jël alalam di ko def si man waaw di ko ñaanal suñu borom combat bi mu jëm le 1er mai yàlla may ko ndam moog Bombardier. dina ñëw ci combat mais tey jii. dafay Modou Lo nan la gisee ci làmb ñu si bëri nee nañ parewul sax pour bëre. pour bëre waat. nan nga ko gisee. non loolu nag mënu ma ci xuus. parce que xam nga chaque jour moo ko loolu man du sama domaine. mënu ma ci xuus parce que moom. mosuñu ci waxtaan. mu daal en tout cas man li ma mën a xam lutteur en activité la. mi ngi ci làmb ji mi ngi liggéey. pause bu mu pause làmb. waaw mais dem tallu làmb tamit boo toppee làmb engouement bi rek daan doo am vie de famille te mu daa am njaboot. yor ay ñaari soxnaam. làmb tey imaginer nga tëgg nga am combat xam nga ne ci entraînement yi doo tal sax say famille doo tal sax sa njaboot. waaw léegi nag loolu boo bëree ñaari combat yi ne da ngay dem nga noppalu pause bu dee benn 2 mois 3 mois sax après nga ñëw ram waaw. am na solo ñu gis ki nga xamante ne mooy Franc seen confrère jël na benn combat bu spécial si diggante ak ki nga xamante ne mooy Bombardier jàmbaar ñoo ko tëgg mais bi combat bi taxawee coow li daa bëri ñu su bëri nee loolu du làmb yooyu rimoon bu ko déggee nan la def ak waa Parcelles tamit lan la leen def. waaye loolu du làmb moom ñu koy wax yëpp xamuñu. Bombardier mu ngi ci làmb ji mbër la. fekk tekkeegul ngeen bam nekkul ñàkkul ba ne nekk mbër. Bombardier mbër la champion la mu ngi ci làmb ji. Franc tamit champion la di ko ñaanal suñu borom le 1er mai suñu borom may ko ndam ñiy wax loolu xamuñu ay Bombardier Franc loolu du làmb loolu mooy lan. kon ñi fi daan Bombardier bërki démb xanaa du ñoom loolu du làmb. waaw yow sa waay gis nga nit maanaam nit de affaire bul taxaw rek ngay wax gis nga làmb léegi dafa am kumba am nday kumba amul nday làmb lobby la ku nekk da ngay xool li la arrangé ak li arrangé sa mbër nga wax ko gis nga muy promoteur beeg reporter yeeg consultant yeeg ñëpp am ay mbër ku ci nekk am nga sa mbëru bopp ku ci nekk nag da ngay ñoddi sa mbër taxaw fii ñaata booy ñoo fi deful dara ñu taal leen lan lañ fi def tey am boo yoo xam ne de mënoo génnee 5 adversaires yu baax luñ daan te fuñ taxaw teg ko sa kanam. dañ leen rawale. waaw yow waxuma la rawale de. waxuma la rawale dañ leen jàllale nga naa moo rawale yoon bu nooy leen jaarale barki alxuraan. parce que néew seen dayoo moo toll noonu. non seen dayoo toll non tey lamb xam nga tey lamb moom boo li ñu naan bayre sëriñ du ko joxe xam nga la moo koy joxe bëri di daan. mais am na mbër yu bëri di daan mais fi ñu nekkoon rek la ñuy nekk. wallaahi Azim booy bëri di daan sa mbooloo day gën a yokk boo daanee combat bii nii ku ci nekk boo yi nga wax ne dañoo am mbooloo ba ñuy ñëw ku ci nekk andi mënoo andi 5 quarts sa premier combat. léegi sa deuxième combat boo ñëwee andi 6 quarts troisième combat 7 quarts nga andi 8 9 10 ba au sommet. kon baax na nga gis ay boo yoo xamante ne. waaw leen jàppal tànk ak yooyu. barke alxuraanu karim am na nag ñoo xam ne yàlla moo leen may loolu yàlla moo leen may mbooloo yàlla moo leen may dañuy jub rek maanaam suñu borom jagleel leen loolu quoi suñu borom jagleel leen mbooloo ay dégg mais maanaam dafa am boo yoo xam dañ leen tëbal comprendre dañ leen tëbal bi mooy maanaam day am benn mbooloo bi rek ñu xoolal leen ay ray mu dee ñu bëre tey boo yi fi am mbooloo yëpp barke alxuraan karim mi fi am mbooloo génn nii yëpp billaay walaay kenn bërewu seeg seen morom kenn mënoo cee génnee ku ci bëre ak 5 adversaires yu baax wala 2 adversaires yu baax 5 sax bari na 2 adversaires yu baax kan nga ciy génnee. am na solo mais exemple tey Arafas à part Qualify 2 kan ngay génne ci adversaire bu baax bu mu daan ak Tafa Mbër kan ngay génne adversaire bu baax yow Jokal yaa ko mën
wallaahi yaa ko mën billaahi. yaa Jokal ma teg ci yow barke alxuraan karim. non billaahi yaa Jokal ma teg ci yow. yaa ngi dégg yeneen booy extra keneen ak keneen bëgguma sax di ñëw fi di cité ay booy ay tur di leen may loo xam ne ñoom mooy loolu. yaa ngi dégg ku ci nekk da ngay waay yow gars yi bàyyi ma yow. mais Franc. waaw ak Bombardier. lamb la Franc combat bu mat combat la am. te combat bii bu ko daanee da koy yóbbu fu sori. mais gars yi ne lu nooy la bëgg moo. waaye ban lu nooy Franc bëgg lu nooy Franc carrière am yëpp bëriwul lu nooy ku daan Tyson 2. daan kii nu mu tudd. Fass daan Sokh. daan kii bu Fass nu mu tudd ki mu mujjee daan Serigne Ndiaye bu Fass kooku da nga ko tànnal yoon. mais gars yi nee nañ. ay jërë 2 waroon naa jël ay yow nga daan ay jërë 2 waaye ban Jackson. yow ban Jackson gars yi ñoo yab Franc de nit daa ñaan yàlla bëri dellu ginnaaw. waaw loolu la ñu wax de. yow Jackson kan la fi daan Sokh te jël bi sax ñu ñuy laam-laamee Sokh la daan. ak Ahmed Dem ak kan. saa yi Khalil xalal Jackson champion la ndaanaan la. yaa ngi dégg xam nga sunu frère la champion la ndaanaan la mais gars yi am na lamb yoo xam du lamb. Franc am adversaire Franc il est temps mu yéeg ci kaw. Franc dayoo moo toll foofu. gars yi daa bëgg dem ko ji Reug Reug. waaw loolooy combat bi. bëgg bëre combat bi bëgg bëre Reug Reug bëgg bëreeg Franc bëre ñàkk bëgg bëreeg Franc bëre parce que lamb da leen di boole Reug Reug champion la nangul nañ ko champion mais tôt ou tard day bëreeg Franc loolu lamb la lamb mënul waay yow tey lambu jànk la loolu Franc xam nga la waroon bëreel ay Reug Reug Sa Thiès ay Boña ñi ci kaw la waroon bëreel Franc dayam foofu la toll mais ñi ñu koy jox ñii yëpp xam nga warul bëreeg ñoom ay ñi ngi may limal nii fii nii ñooñu ñëpp ku ci Franc jàpp benn voyage lay def. mais gars yi ñoo ko doon tudd yéen amateurs yi ñoo ko doon wax. waaw yow moo tax man la Franc Reug Reug ba muy bëreeg Sa Thiès warul woon bëreeg Sa Thiès ci guy gi la jógee warul bëreeg Sa Thiès Reug Reug Franc la waroon bëreel Franc jógee ci Forza gars yi bu ñu ko fàtte Forza champion la. te Franc moom la daan Tyson 2 daan Sokh daan kii nu mu tudd waaye Franc benn combat bu xaw a kii nga koy kii moo ngeer bu sap mais Franc parcours am bi yëpp a métti ay jara 2 bi muy nekk jara 2 dëgg la ko Franc duma Iba Mar ay Serigne Ndiaye 2 ñoo ñëpp Franc duma leen Serigne Ndiaye instant mi ngi ne au top. mais combat bu sap si diggante. Franc Reug Reug ak Bombardier laa. waaw mën nañu ko see gis. waaw yow Bombardier pour yéen day benn pain la ah Bombardier du pain wala di Bombardier champion la. combat bi daa taxaw ci bëri naan combat bi. waaye ñi koy wax ñëpp mooy ñi nga xam dañu am seen mbëru bopp rek. seen i mbëru bopp reporter yi ñoom ñëpp a yem li góor a soog wax rek lamb ji courtier yi ñoo bari barke alxuraan courtier yi ñoo yàq lamb ji ku ci nekk da ngay ménager yi ku ci nekk da ngay bëgg sa boy fay ko ay millions ba nga lekk 10% ñoom seen 10% rek moo leen ñor de dara ñoru leen ku ci nekk bëgg nga sa boy fay ko 10 millions nga am ci 10% moo tax nga koy jaarale benn yoon bi. est-ce que loolu newul loolu lay doxal liggéey. waaye ban doxal liggéey loolu doxalul liggéey sport amul loolu sport da ngay boole xale ak xale ku mën sa morom duma. mais gis nañ tamit palmarès doxatul. man bu ma neexoon ma dem jël lu nooy dem bëreeg ñoom man bu ma neexoon Khalil damay jël lu nooy dem bëreeg man benn bu nooy laa mës a am sama aduna. te màcc ñaanatuma ko yàlla. barke alxuraan ñaanuma yàlla bëreeg koo xam ne man proposé nañu fi ay combat avant naaru sokaas mi proposé nañu ma ko fi. man leen jëluma Tapha Gueye 2 doon nañu proposé ay promoteur woo ma ñaa man leen saa yéen man booy du ma taxaw fi ndax yëpp ma samay mbokk taxaw naa leen am naa combat ñu ne ma yaakaar man leen mag Tapha Gueye 2 yëpp ma bëgguma loolu maanaam dama bëgg ay xale tey man maanaam boo may daan sax mu leer ma kii ma jël nii ñoom ñaar 50-50 la ku daan sa morom da ngay xam ne kii ñii ay champion lañ booy ngi utal yoon nii ñoom Modou Lo bëri nañ ba toll fi ñu toll barki axola kenn utal leen yoon yu metti rek lañ bëri ay Modou Lo ay Balla Gaye mais booy lamb léegi mënatoo xam lamb la mooy doon bi bari na booy léegi maanaam yow yaay tànn sa adversaire boobu am na ay booy yoo xam ne maa ngi moom dañoo taxaw nii promoteur woo leen def leen haut-parleur léegi maa ngi ko fi doon nettali gars yi diag diw ñaan la non kooku bokkul sama yoon lan mooy loolu yow ngay xale may xale ngay entraîné may entraîné nga ne kooku bokkul sama yoon te yow defoo fi li kooku deful. mais yooyu est-ce que tamit boo demee ba benn niveau bi doo am problème. loo ci gis booy dem ci kaw yëpp dañoo wàccaatuñ képp kuñ fi xalal yoon ba nga dem ba ci kaw da ngay wàccaat tey Baba Jaxal champion la mais tey yoon yi ñu ko doon utal moo tax instant bi loo ci gis bu day ay morom day metti mais bu fekkoon da nga ko teel a jox ay morom muy teg bandi bu ñëwee sa waay kenn waxatu ko c'est que xanaa xale looy gën a bëri sa morom di gën a xam di gën a yokk mais booy bëri lu nooy tey combat bi ñëw nga jàpp daan suba boo ñëwee boo doon def benn da ngay wàcc doo def 0 boo doon def 2 da ngay wàcc ba 1. am na solo lan ngay yóbbante Rob.
amul lu ma ko yóbbal li ko waral mooy le 17 février incha allah rek mu ñëw ma duma ko daan ko mu ñibbi waat waaw maa mën maa ëpp doole incha allah bu neexee yàlla. waaw lu ma mën incha allah naa ko waaj man pare naa de man ba ma paree du tey de xale man pare naa bu yàgg démb tey soo ko ñëw barki alxuraan. mais jotoo ay écho yooyu noonu. non jotuma benn écho man li ma gëm mooy maanaam le 17 février incha allah maa ngi dañuy jëflante man loolu lañ ma wax te loolu si loolu laa nekk teggu ma sama tànk benn yoon. ah loolu moom dégg naa day bëre si de. waaye loolu moom la concerné mu ñëw ak mu ñëwul loolu moom la concerné mais en tout cas man moom. damay bañ nga wàññi. yow koo xam ne bu amul combat sax day entraîné waxuma laa nag nga am combat wàññi kay amu ci bu yokkul kay du wàññi. am na solo seetal gërëm. waaw di sant ñëpp di gërëm ñëpp di gërëm suma gaa yëpp nag ku lim jum du xam nga boo limee ay tur jum di sant Ousmane si Jasner ma ngi koy sant bu baax di ko gërëm di sant Modou Lo xam nga di ko woo ci combat bi bolog yi xam nga gars yi dama jàppale dañ ma jëndal ay bolog Mansour Ba maa ngi koy woo ci combat bi waaw le futur maire de Parcelles maa ngi koy woo ci combat bi bu baax a baax di woo Amadou Ba ci combat bi maa ngi leen di woo bu baax sama nijaay ñoom Pape Gueye xam nga maa ngi leen woo Adama Niang waa Pak Karo ñëpp képp kuy bool maa ngi lay woo ci combat bi di la wax gars yi nañ ma ñoo jàppale Ndeye Tuuti maa ngi koy woo ci combat bi DG Kanji production aw ma fayam moom sama combat ay wër na yàlla ay xaalis bëri la may maa ngi koy woo bu baax di ko sant di ko gërëm di nuyu suma mag Babacar Langal maa ngi koy nuyu bu baax a baax di nuyu ñëpp suma waa dëkk suma famille ñëpp maa ngi leen nuyu di leen sant di leen gërëm di sant sama gars yëpp nag di woo waa Parcelles ñëpp open press bi le 13 février la waaw maa ngi ciy woo ñëpp di wax waa Parcelles ñëpp nañ génn ñëw ci seen terrain ministre bi fii waaw maa ngi koy woo unité 12 bi lañ koy defee fii maa ngi woo ñëpp parce que man fii laa dëkk fii laa juddoo fii laa yoroo fii laa màggee fii laa xam xaw ma feneen waaw di woo ñëpp nag open press bi invité ñëpp ñoom Papa Sow Franc Goro Sok Talfa Anaconda Ada Boy Bawol ñëpp maa ngi leen di woo ci combat bi ñoo jàpp si waaw di woo sama waa équipe yi ñëpp nag waaw mu ne jegaan rek xam suma copain Jibigeen sama xarit waaw ñooy ànd di entraîné maa ngi moom tout le temps xam nga suma waay la moom moo amee combat moom day bàyyi yëppam ñoo soutenir ma jàppale ma waaw maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm di sant ñëpp di gërëm ñëpp waaw incha allah jaayef Xalil aca jàmm si yow